ci benn ndaje ñu war faa joxe ay diplôme ci docteur yu bees yi war a génn ñu war leen a affecté ci teewaayu ministre bi yor wàllug wér-gi-yaram doon ndaw ñépp seddal ko ak mbaax genn kilifa ci kilifay docteur yu mag ya jël fa kàddu di joxe ndénkaan ngir docteur yi war a génn mu ni leen man de ba may ndaw doon docteur am na guddi muy taw sedd lool lëndëm lool am soxna su ñëw ci sama kër fëgg ma ni ma ay docteur dimbali ma te yàlla tax sama doom feebar na sonn lool yow rekk laa ci yaakaar nee na ma ànd ak moom ca guddi ga mu sedd lool lëndëm lool waaye ma yërëm ko rekk ak jëfe waxe yonent bi alayhi salaatu wasalaam fa mu waxee ni ku teggil njàqare sa mbokkum jullit ci njàqare àdduna yi yàlla teggil la njàqare ca njàqare ëllëg yowmal qiyaam ya ku yombal lu jafe yàlla yombal say mbir àdduna ak alaaxira ku suturaal ab jullit yàlla suturaal la àdduna ak alaaxira nee na looloo tax ma jàppale ko ànd ak moom ngir taxaw ko ci doomam ji ba ma àggee fekk naa ko ci néeg bu xat lool waaye ma taxawu doom ji jàppale ko jox ko fa sax ay garab ba yàlla dogal mu xaw a féex ma war a delluwaat soxna si yëkkati xaalis di ma jox ma ne ko amut solo def naa ko te yàlla rekk tax gannaaw ba ma jàppale doom ji lu mat weer yàlla dogal mu wér ba delluwaat ci am njàngam mu ni leen docteur nii lay mel ndax méccab docteur dafa ànd ak yërmande te yàlla bëgg na ko lool ndax ndimbal gi ci nekk bi mu waxee loolu rekk ministre bi jóg taxaw ni ko yow sunu baay tàllalal sa loxo ma fóon ko ndax yeyoo nga ko diirub 2 fukki at ma di la wër gisuma la ndax kat xale bi ngay nettali mooy man mii taxaw tey gannaaw yàlla yaa ma sauvé ci sama dund dëgg la sama yaay génn na àdduna waaye li ma mujj dénk mooy naa la wër ba gis la ma teral la ndax ginnaaw yàlla yaa tax ñàkkuma sama bakkan ca guddi googee docteur bu mag bi nag di jooy ñaanal yaayam ak yërmande ministre bi ni ko danaa fexe ba ubbi clinique bu mag jox la ko teg la ci ay conditions yu wér ngir ngay jàppale malade yi néew doole ay mbokk jullit yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na dëgg nee na ku teggil njàqare sa mbokkum jullit ci àdduna yàlla teggil la njàqare ëllëg yowmal qiyaam nee na ku yombal lu jafe yàlla yombal say mbir àdduna ak alaaxira kon kenn ku ci nekk la ngay liggéey ci nga mën a jaamoo yàlla ci nga mën a dimbali doomu aadama yi rawatina yéen ñii di ay docteur ak yéen ñii di ay jàngalekat ndax ñi leen soxla dafa bari lool kon bu leen di ñagasal seeni kanam ci ñi leen soxla yow docteur bi ki ñëw ci yow jaaxle dong ak bëgg wér-gu-yaram moo tax mu ñëw ci yow yow jàngalekat bi waajur wi ñëw ci yow bëgg doomam xam bëgg doomam yaru rekk a tax mu indi ko ci yow kon bu leen ñagasal seen kanam mukk seen bërëbu liggéeyukaay yi def leen ko bunt boo xam ni da ngeen ci sàkku ngërëmal yàlla àdduna ak àllaaxira te it lu ngeen ci am mu lew leen domm ñàngal bi ak mettil bi amut benn solo day tax rekk yàlla mereñu te ku dimbali sa mbokkum jullit yàlla dimbali la